laay waxee dem naa ci sorte benn bis am ma dégg koo xam ni doon wax naan damaa bëgg a tontu ma ne ko waroon ngaa dugg ba tontu ba pare maa yow kon nga xam fi ñu jëm li may wax teel laay waxee ñu dem ba nga xam ni combat Siteu bii dem ba jour 500 000 laa yor maanaam ànd ak bëloo dem fu ñuy wax dànk julakaay canaba wóolal ñëw ñu toog ma leen li ngeen ma laaj matul mais yor naa 500 000 ñu séddoo kenn ku ne 250 000 ñu indi combat ak Boy Niang kenn ki bi ma ko joxee 500 000 ñu woo ko ne ko meew mbaam lañ bëgg pour mën a yàq combat parce que guy gi jékkul dañ bu dee man la du ko am ma ni garaawul na làmb ji jeex combat Boy Niang yi ak yeneen yoo xam ne nii mënu ma ko expliquer dama doon bëgg kenn génn tontu wala ñu wax ma ci ma teg ko ci xam nga parce que am naa seede nasa ngi fi xaalis bi fi la doon jógee yaa ngi dégg bi ma demee combat bi jeex rek dafa jeex rek ma arrêté ko sama sëriñ woo ma ne ma yaa diwle ak diw dama bëgg ngeen régler seen problème ma ne ko buñ mën a ay morom la ñu ànd ba tey parce que ay àndandoo xarit sax amatul léegi booy bëreetul ñu ànd ba tey mais suñ ànd teg man ci combat sama yaay li mu jur yàlla naa ci yées wala yàlla bu ma daan ci mbër kon mënu ma kon loolu moom jeex na ma ne ko voilà jeex na nan la wax nag li ma doon dund ak ñoom dund ma ak ñoom ngir yàlla dama leen daan fay te laay waxee parce que dafa jot ngay développer yenn mots yi sama sëriñ jour boobu noonu bi ma tàgg ak ñoom jour boobu laa jël Siteu daan ko jël bu rëy. kon yow guy gi yow sa carrière yëpp maanaam ay difficulté rek nga ay tool rek père moo ma la gën a xam kii bàyyi naa ñett nit ngir li ma ànd ak moom mu dëkk ba gis yow Tiyaan. kon yow su démb doon tey est-ce que kon guy gi dina bëre ak li nga si sama doom du bëre mais nag yàlla moo ni yàlla destin yàlla moo tracé destin bi su ma bëri woon leneen laay nekk leneen non comme yàlla teg la leneen moom moo xam li mu namm ci yow comme ni nga waxee yàlla mooy borom faama yow nit li la yàlla teg da nga koy nangu mais ànd ceeg fulla ak fayda day comme fayda ak fulla ak bañ yenn yi moo tax ma bëri noonu tey comme li ma la wax am na ñoo xam ni lañ jàpp man sama école tey ma jox la exemple ambulance men mi ma doon nuyu léegi mu dem defal sama teraanga papa dem ba cana ba ambulance école bi li mu daj ma teg sama bët man dajaguma ko maam Ndiamane dañoo toog benn bis mu ne ma école bi ci ambulance lañ njëkkee ambulance dem na teg ci saako yor dem na yow mënoo fexe ba dañ doon teg luñ teg ñëlee te li nga am nii yombul fi nga am kër nii am na ñoo xam bu ñu ko bëggoon am ko defal sa bopp nit coow yi mënul ñàkk day yokk man mii sax boo dégg wax naa dara man mii wax naa dara nii la ma ko wax ma xam ni kii li mu wax dëgg la kon defe naa ni loolu jàngat la ci lu ma wax ak yeneen yoo xam ne ñu doon jàpp di yàq ba tey duñ bàyyi. duñ mas a bàyyi ñoom loolu moo leen neex. tant que tekkee sa ngem ñoom kon ñoom duñu. boo tekkee sa ngem duñ bàyyi ñu ngi ci leneen lu la war a yàqalaatee boo duggee ci bàmmeel duñ bàyyi parce que war na mën a ñaanal mais duñ la ñaanal diw ak a bonoon koo koy doomi xaram kooku rek non dégg li ma la wax noonu du la bàyyi ah mais kii nu mu tuddati Obay mel na Obay jàngal xoolal sax xam nga Obay. xool Obay bañ gi bañu yonent bi xool wuy ma xoolal bañ gi bañu yonent bi ba bi muy dee moom mi ngi fisal bañam yow baal perpa yaa ngi dégg dafa ñoom bu la xasee bañ c'est que boobu toog te waxul la mënut tey mais lan lay def mi ngi wax ñi ngi déglu bàyyi yow déglu Abu Jahl bàyyi yonent bi waaw biñ ko laajee ne ko yonent bi li muy wax dëgg la dëgg mun leen maa leen ni génn la du fen moom xam na ne yonent bi moo nekk ci dëgg mais bañ na ko du deñ totalement ki la bañ na la ndey ko mu ñëwaatal ma guy gi mii ci beneen question parce que sinon bàyyi mu noppal non nekkuma mu dugal ko benn nekkuma mënta noppal Jamal gën a jëm non dimbale non question observation la non mais question même question sax bëgg naa ko am xalaat non man du ma ko jox question non man na nekkuma ko man maa nam nekkuma waaw maa ngi nuyu As Ndour As grand As Paris électroménage waaw Paris électroménage gis nga Lamine baax Lamine bi ngeen di dem ko waa Liberté 6 inshallah di partenaire Lutte TV Lamine nuyu di partenaire Lutte TV bi ngeen di dem ko te du am na ngeen Momar Gueye yaa ngi koy fàttaliku Momar bu Ada Fass waaw waaw te gis nga mu doon sol casquette l'animal bi xam nga lan a tax tey man du ma nëbb dara Ada Fass bi muy préparé guy gi man lañ ko naroon indil France ma def sama stratégie ne jaru ko si stratégie yim daan guy gi ci la bopp parce que man sama marque ko sol rek dugal nga sama mbir mais nag après xam nga nit rek nga ma doon combat bi passé na moo tax ma ciy wax nga baal ma àq quoi. parce que non amul àq noonu la nit non parce que xaw ma quoi te gis nga Momar mu ngi sol marque bi. yow li sax ci laa lay ñemee man dama bëgg kuy yow yaay ambassadeur. mais jour bi nga demee introsé guy gi. waaw mu wax non gisoo dama ko capturer daf koy kii di ko voilà c'est-à-dire boobu nag laa ne
fu mu munti nekk te du man maa la ne fexeel ba kii ko dem commandé laajal ñi defal yëre yi ça fait combien de temps laa la wax ne jëlal ma taayu guy geeg yu demee noonu dugg naa fi moom. te kaay ma wax la. mais Mor Kang Kang nga bëgg a jënd waaye bëri da koy daan. ah lu ma leen di. Lamine biñ commencé ba léegi da nga fa wax ma wax dara mu Lamine waaye mais pourquoi Morgan pourquoi Eumeu Sène. pourquoi pas Eumeu Sène. pourquoi pas Eumeu Sène. koo jël koo munti jël da nga koy daan. pourquoi Eumeu Sène. moo Eumeu Sène. non pourquoi Eumeu Sène. man damaa toog di mais loolu la Youssou Ndour doon damaa toog di def direct non. damaa toog di ku def munti direct jël baax na. man ak yow. waaw. ca cabine ba ca kaw. guy gi jiit léegi Eumeu Sène. ñoo fekkuñu ca kaw. dëkkante fa. jàppante fa yëpp ni combat bi day taxaw tey. te Eumeu Sène du nit ku soxor. xool diggante bi làmb ji taxawul guy gi am na fi combat xëy na performance wàcc na waaye li mu liggéey moo téye moo tax ma bëre ak moom. moo war a bëre kaay ma wax la guy gi il a beaucoup faire sur la lutte sénégalaise ay mbër yu mag yu mu daan ak ñoo xam ne tey ñi ngi nekk daan na leen ba tey ñi ngi des ci VIP yi ñi ngi bëri kon pourquoi pas moom mënta des ci VIP yi Lamine ma wax la lu bëri. waaye nag dàqul aussi bëre ak Mor Kang Kang parce que bu Siteu mën a bëre ak Balla Gaye baax na. alors Ada Fass mën a dem jëli kële la dëgër mais kon moom su ko Mor Kang Kang laajee te bi mu koy laaj maag yow ñoo toog moom moo ne guy gi moom laaj na ko feneen sax laaj na ko ci man li ma gën a métti ci laaj gi Lamine. man loolu li ma gën a métti ci laaj gi. waaw dafa daan rek ni guy gi. ñu wax ko bu daan keneen mu ni guy gi. man gis na ci man ñàkk fayda boo xam ne xam naa wala yaafus goo xam ne xam naa. mais attends mais. non am na droit laaj non mais non am na droit laaj mais dama ne. non nañ ko ma ni mu laajee moom métti xam nga ni sax dañ ko laaj ngir bëgg a bëri ak moom mais xam naa dañu kii. champion la bu ma ko laaj Yékini kala yow toog nga fi doon laaj Yékini man mosuma laaj Yékini loolu la da ngay viser lu sori. Musuma parce que laaj xam na ne yow waa champion les nga bëgg doon même Yékini sax su ko téye da nga koy sempi non musuma laaj non dama ni non dama laaj man leen même loi boo ko téye dama ko seet man may kumba xool samay plateau man li may laaj nit bu dul Eumeu Sène mi ma topp te Eumeu Sène li tax ma laaj ko barke Seexu Tijaan su ma ko jëlee dama koy daaneel xamul tax Mor Kang Kang tamit dafa am yaakaar ne xëy na voilà day kumba xamul tax gis nga Eumeu Sène li muy may nit ñi waaw man musuma laaj Eumeu Sène pour forcer ko comme ni ma forcer moom bi maanaam guy gi benn animal mal blessé la bu taxaw boo xam ne moom bu la nee ciix jekkale moom sax na ko nee na jox la ma guy gi ma jekkale ma mais man combat boo xam ne nii nit defiyee nga ma yépp lak laa musoo ma cee daan mais nag làmb ak loolu ànd dañ fay nekkoon ak suñuy mag ñu may ñu sens te man ku ma mën a may sens réussir guy may ma tuuti ma wax lu ma gis si yow te nit ñi xamuñ ko Lamine gis nga guy gi am na ñëw mos a laaj ñu ne ma ne guy gi boobu mooy il y a 5 ans en arrière ma ne il fait parmi mbër yi ëpp doole Sénégal il est dans les top 5 te boobu ñoom waaw mooy bi Yékini di bàyyi bees. boobu. waaw 2012 2011 parce que kii man la xam nga la tax dafa yor centre de gravité bu garaaw a garaaw te yax bi sànq bi muy koy nuyu. man dama xam ne j'ai plus de 300 élèves yoo xam ne dama leen di entraîner MMA sama doom ci la bokk 20 ans la am. moo sut ñi ëpp leen. gis naa donc xam naa nit. gis nga guy gi boo gisee poignet loxo bi. ak kentoo yi nga xam ne kii si yax bi la. non man dafa man dafa bi may lang man Lamine bi may lang jox ko xoolal ma Lamine loxo bi ndax am na kenn grave bi dëgguma man bi may lang Lamine bi may lang dafa am saako yoo xam ne 100 kilos la saako yu dugub bi su ma ñëwee fee xam nga ci kaw ñeenti ko sóor kii day jàpp fi kii jàpp fi mais mel man maa ngi ci kaw cat laa def saako bi sànni ko parce que doole si poignet nga koy xamee gisoo il a le poignet gisoo fii dafa large te loolu si yax bi la loolu calcium moo koy def mooy nga namp si sa meew yi yaay lu bëri ba dépassé bi nga waree fan ngay namp rek man moom namp naa moom voilà donc man dama xam ne bi ma ko nuyoo sama yaay sax li wax nii dama la ko dëgg sama yaay moo ma ko wax man ku bëggoon soow laa moom voilà donc simple bi bu ma jooyee sax boo ma joxee soow ma noppi gis namp nag namp na tere waxuma biberon man damaa namp biberon da nga naan biberon nampul bi nampul bi la ça veut dire émission ay caxabal la yor yoo xam ni ni nga fi defoon jël ma naan ma xaw ma 10 ans xaw ma 100 ans ma ne ko non matul 3 mois loolu man dem naa ba gis affaire bi xaw ma man li ma wax lan la après lañ ma ko doon expliquer xaaral ma yeggali foofu gis nga beneen affaire bi mooy wax na ko fii dafa gis Balla dem contre Yékini ñëw toll ni ñay mu ñëw imité ko te loolu mooy erreur te il était un ignorant xamu ko woon te Balla li tax mu dikkat dafa am encadreur ñu ko dimbale ñoom Aziz Ndiaye dañ ci rey seen bopp pour mu ñëw te Balla il a fourni tellement d'efforts chance boobu Balla am nag ba revenir at guy ga amu ko ñu ko jàppale man nag danaa ko jàppale kaay mu wax la bëre du doole bëre Sénégal 4 appuis au sol jarul doole
guy gi bu ko deexoon sax mu toog ba combat def une semaine mu entraîné. parce que def kay wax na lu tax amul doole. bu doon boxe xaaral ma yeggale guy gi bu doon boxe. ay MMA nga xam ne gis nga rek la round yi day gudd boxe round mais lii en deux xoolal combat yi ngay xaar yëpp xoolal yu démb yi 4 appuis au sol jeex na lan ngay soxlee dox la lan ngay soxlaa cardio stratégie ngay xool. te guy gi dafa am centre de gravité boo xam ne xaw ma ni tànk yi kii xool ko bëre bi moo ko Ama bëre guy gi lan la def parce que appui bu mu def la guy gi mu ngi mel ni xoolal fii bu baax. dogal non jarul déedéet maa koy essayé xoolal gis nga nit. boo taxawee nii bu ma taxawee nii booy kaay mun naa ko essayé. booy kaay non kaay waay damay kaay laalu ma koon baaraam la dama koy wan kaay ngir yàlla taxawal nii nga aligné sa ñaari tànk. waaw aligné sa ñaari tànk voilà xoolal ñaari baaraam xoolal. gis nga day def léegi nag taxawal décaleel benn ba nële waaw gën ko décalé non déedéet du dóor décalé gën ko non na gën a dem waaw léegi taxawal xoolal gis nga indil beneen tànk bi indil gis nga voilà léegi nag li tax ma expliqué la léegi guy gi man xaw ma nag lan la ko yàlla defee xoolal léegi bu fekkee ne da ngay bëre waaw defal nii sa tànk indil sa benn tànk na la yóbbu ko na la léegi bu ma la bëggee plaqué ne nii xam nga plaqué mooy daaw caatu daaw dafa looloo ko dal kiwis du lebu mollet du lebu voilà boo fii poqataanu tànk boo ne nii day ñëw donc booy plaqué fii ngay plaqué te balaa ngay plaqué il faut que doo tëb parce que boo plaqué ni appui baa nga na le rëg-rëg nag ni mu muusee moom déggoo nee na buy bëri bu ma xasee ba jàpp xaw ma nag loolu kada ko jàngal nee na bu ma jàppee damay xool bu xoolee gis tànk ba la nekk ne la xoolal Lamine xoolal danaan la nii ba bii fekk fi mu def action wala boog dellool tànk ba ne la wala boog mu pousse bii ba mu fekk ji ne la mu def action est-ce que comprendre nga moo tax bëri Sénégal amul condition bu bëri waaw baax na amul condition bu bëri amul doole bu bëri parce que 4 appui rek bu jeex xoolal booy bi di ko amaanee daane ah guy gi mi mën na daan Eumeu Sène kii. yaay ndax si lu gaaw. Eumeu Sène guy gi mën na ko. ma ne su ma bëree ak moom Lamine waxuma la daan booy kaay jàpp ci ma dama ko yem kaay ngir yàlla non laaluma la. ngir yàlla parce que am na beneen démonstration bu may pare yéen laa bëgg a may lii kaay booy. waaw jëlal Lamine moo gën a gaaw. Lamine Seck bi moo gën a gaaw. waaw si mbir seet kii bi de. léegi lim ne ndax mën na daan Eumeu Sène léegi demeel nii. taxawal léegi sukkal sa benn tànk bi sukkal bii nii rek sukk ko voilà jàppal fii. dégg nga waaw taxawal ni waaw Eumeu Sène ak Sa Thiès action bi damay wuto waaw tegal te du am na foo xam ne Eumeu Sène dafa jàpp nii ba pare benn tànk bi mu sukk ko Sa Thiès ni nii waaw lii lan la Sa Thiès xoolal Eumeu Sène a ngi nii Sa Thiès lan la waroon def fii Sa Thiès ni mu waroon def 2 options benn option bi booy xam nga fii dana lebu mais fii du lem xoolal fii la doon xoolal dana nii la doon def xoolal gis nga waaw day dem waaw dànk rek laa benn lii la nooñu. waaw déedéet non prise la déedéet lii yegseegul si lamb yi parce que fii dana lebu mais fii du lebu waaw jógaatal moom la beneen action bi tegaatal waaw mu ngi nii Sa Thiès de kii Eumeu Sène dafa jàpp fii tàll na ko bu ko neexoon xoola nii rek lay def waaw bu koy parce que fii day damm de du le waaw day damm métier bi mooy tax Eumeu Sène day dëpp bu ko neexoon mu ne nii xoolal mu ngi nii xoolal nii xoolal jeex na kooku technique moo tax ma ne Sénégal bëre du doole du condition bu la neexee yow sa combat xam nga lan laa soxla mooy combat rek combat boo am danaa la jox stratégie boo xam ne ak ku mënti nekk tu vas le battre à moins de 3 minutes nga daan. incha allah bu neexee yàlla. incha allah man kay maa ngi animal. waaye bu doon doole ñëwaatal ci guy gi. ñëwaatal ci guy gi wala bala ñu ñëwaat ci guy gi. Pape Diop su fekkee. non bul tàggatee Kumba. question am solo non dama bëgg ñu seetaan sa combat ak Siteu mu ngi amoon le 29 avril. mais da ngaa bàyyi de Kumba ñëw rek. Pape Abdou Fall moo ko tëggoon combat ba bari woon coow ñu xaañ ci Siteu yàlla dogal ngeen bëre nga mbot ko mu daanu. Pape Diop nañ dem seetaan nañ dem seetaan combat bi te ñëwaat. anima daf may faj man. tànk yi dëngee rek. tànk bi def ci petaaw mu ngay sotte ko butéel ya mu ngi koy sotte ko mu ngi sotte ko ñaari butéel yi sotte ko na ko am na yeneen yu ko mbaytin di joxaat
mu ngi sotte ko butéel yi Siteu nga ca géew ba Gouye Gui fekk si na ko morceau bu ñuul la waa kër Siteu yor 3 personnes la ñu may ñu dugg ci géew bi Gouye Gui ngay sotte koy butéelam mu ngay